alhamdulilah ñuy sant yàlla ñëwaat ci secret yi nga xam ne dañ koy ànd ak mbokki taalibe yi ci turu yàlla yi comme niñ koy defee jamono ju nekk. xam nga ne am na yu ñu romb waaye mu nekk lu am solo. xam nga ne suñu borom subhanahu wa taala turam yi li ci nekk ci secret kenn mënu koo dajal waaye wax nañu bu ci nekk dañ ci wax lu gàtt rek loo xam ne nit ki dina ko mën a jëriñoo tey secret bi nga xam ne indi nañ ko pour leeralaate ko mbokk jullit yi mooy almuhaymin nekk 8e tur ci turu yàlla yi mooy juróom-ñetteel bi waaye borom xam-xam yi ci bëri dëppoo nañ ci ne almuhaymin booy def saa yoo sangoo ba noppi ba solaat sa yére nga daal di koy wax téeméeri yoon suñu borom dana la defal tawfeex boo xam ne si nii gu rëy a rëy la te dana la raxasal sa xol dana la defal xol boo xam ne dafay sax ci leer ak xel mu dal. wax nañu nag bu fekkee ne moom almuhaymin yaa ngi koy faral di zikar guddi gu nekk gannaaw gee ba sonn nga daal di tëdd suñ borom dana la xamal xew-xew yi ñëw ci kanam nga xam ne luy xew ëllëg suñ borom dala koy xamal. kon mbokk yi almuhaymin mu ngi noonu jox naa la ci ñaari njëriñ yoo xam ne jafe la boo sangoo ba noppi da nga koy wax téeméeri yoon rek su ko defee suñ borom dan la ci leeralal sa xol moom du dee mukk day indi leer. waaye booy def saa yoo jullee nga wax ko ay yoon yu bëri ba sonn daal di tëji suñ borom lépp loo xam ne daa war a xew ci sa biir famille ak lu dul sa famille sax fi nga nekk xayb mooy li nga xam ne xam-xam yi nëbb la te war a xew ëllëg suñ borom dana am yu la ciy xamal ci barkeb turam boobu di al